ci internet yéen yi nga xamante ne yéenay safoo di seetaan Ndam TV tey ñu indil leen xibaar ak mbégte bu am fii nga xamante ne mbetteel bu am fii nga xamante ne mooy Tëngéej askanu Tëngéej tey yeewoo nañ ci mbetteel bu rëy waaye ak njàqare li nga xamante ne mooy dëkku Maam Kumba Lamb yàgg na ci taarix mu bokkoon ci 4 communes yi tey nag mu am beneen phénomène boo xamante ne phénomène naturel muy ab baleine bu teer fii nga xamante ne mooy Këri Kaw askan wi daal di daw wutali li nga xamante ne mooy li ni mel ngir bëgg am xibaar yi waaye ngir li nga xamante ne moom mooy lii nga xamante ne daana fi am ñi ko mës a teewee ko ñu mës cee am li nga xamante ne mooy xibaar yi ba tax na ñun waa Ndam TV dem nañ dëkk suñu micro li nga xamante ne mooy askan wi góor jigéen mag ak ndaw ku ci nekk joxe ci xalaatam waaye nag mu nekk mbégteel ci ñenn ñi ñu dem rek tekk suñu micro askan wi xool li nga xamante ne moom lañ ci am ak comme gis. seetaan si. nan nga tudd. Aïda Diémé. Ibadou tey loo fi gis tey. bare ma jaaxle loolu ñëw di xool li lan la parce que mosuma koo gis mosuma koo teg bët. bon ñu ngi si jot a jokkontal bon mooy service bi nekk fii eaux et forêt bon foofu la ñu yabal bi ñu demee foofu après y avait un gars bu ma laaj numéro am moo jox ma numéro am ne ma da koy informer léegi préfet ak autorité yi mu ko war a informer bon d'ailleurs mu ne moom naa ko fotol par vidéo envoyé ko mais envoyé naa ko sama vidéo benn grand envoyé ko bi ñu ko envoyé rek oo nañu téléphone ne gis na message bi partagé na ko ak autorités yi nee ni xaar gars yi ñu ngi ñëw donc ñun ñu ngi taxaw di xaar ñi ñuy xaar loolu na ñoo ko war a xool si ñu ngi taxaw di leen xaar pour ñu ñëw. ci suba ba tey gisagoo leen kenn. gisaguñu kenn mais gis nañ fi ay gémi yi ñëw taxaw bon ba léegi demeguñu dañ leen fi yabal pour ñu ñëw taxaw superviser ñu. d'accord voilà. ndax mën nga revenir ci li nga xamante ne moom la xale yi doon wax ñu ngi ci dugale humour ñu ne Kunkande sax fu mu nekk. ak fekke moom ma si boole quoi dama doon nelaw sax daanaka mais dama nekk si wàllu géej boo gisee li tax ma ñëw dama nekk si wàllu géej pêcheur laa quoi si bodey laa nekk mais dama ñëw gis baleine boo xamante ne nii man dama koy gis si géej. isamae daanaka damay gis say yu magam damay gis yu ko ëpp mais boo gisee li ma si wax nag mën naa ne du bëri boo gisee li tax ma jël parole maanaam nañ jéem a fexe ba mën ko fee jëlee quoi soit que bu ñu amoon lu ko lës génne ko pour waa dëkk bi mën a ne si jàmm. ki internet yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo seen télévision Ndam TV la télé de la victoire tey nag xibaar bu rëy wàcc na fi nga xamante ne mooy dëkk Maam Kumba Lamb waaye mu jëm ci ñaari koñ yi nga xamante ne ñoom ñoo ko seq te nekk ci wetu géej gi muy Këri Kaw Mérina ak Këri Suuf mu doon loo xamante ne mbégteel la ci askan wi muy loolu nga xamante ne ñu tuddee ko baleine di jën wu mag nga xamante ne daanuñu ko gis sax fi nga xamante ne mooy waaxi Tëngéej waaye mu teeree fi ba muy teer bakken la indaale woon waaye ci kaw loolu nee naa leen ba mu fi yàggee mënuñu ko dugal mënuñu ko génnee sa la jaaree ñàkk bakkenam askan wi daal di daw wutali loolee pour xool gis mën a fekkee teewal ñu bari bi ñu leen laajee suñu micro ñu ne mbetteel la waaye nag li ko waral bari na ñi ne nañ phénomène naturel yi la waaye jëm ci li nga xamante ne mooy destruction de la couche d'ozone changement climatique ñii ne li nga xamante ne moom mooy déchets yi nga xamante ne dañ koy jëmale ci biir géej gi waaye yemuñ ci loolee dem nañ dénk suñu micro ndaw ñeeg mag ñi góor ñeeg jigéen ñi nga xamante ne teewee nañ loolee fii ci Ndam TV.